أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi sant yàlla mi ñu may ñu teewaat ci seen jotaayu leeru xasida yi tey ñu ci ànd ak sunu maam borom Tuuba ci xasidaam bi nga xam ni ci tukkeem ci yoonu géej gi la ko taalifoon ñu gën ko miin ci asiru maa al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru muy bi sëriñ bi di dem ci géej gi ànd ak tubaab yi tuumaal ko ne day yëngu ci wàllum terrorisme ngir dal seen kaw waaye tubaab bi jàpp ni prisonnier la ñu jàpp waaye sëriñ bi nee na man duma prisonnier kenn jaamuk yàlla rek la fii la xasida bi tàmbalee sëriñ bi ne asiru maa ngi dox man sëriñ Tuuba ma al abraari ànd ak gaañu baax ña ñu ne saxaabatul kiram la ci jublu xiina asiru ca waxtu wa may doxee ànd ak noon ya wazanna al ida te ñoom noon yi njort nañu ni anni naka man sëriñ Tuuba hunaka foofee ñamu jëmale ngir sànq ma man sëriñ Tuuba asiru ab prisonnier laa fa waaye sëriñ bi xamal leen ni man duma prisonnier waaye jaamuk yàlla laa te pexe googu ñu jóg ngir sànq ko seen pexe du sotti mu ne masiri sama yóbbu gi nga xam ne yóbbu nañ ma ko nee na maal axyaari maa ngi ci àndeek képp kuy tànneefu yàlla yépp gunge nañu ma ci tukki bi nee na bin nabi yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lillahi ñeel yàlla rek moo taxoon nee na wama lii déet ñeel ma man Sëriñ Tuuba li xayrillahi ci keneen leneen lu dul yàlla masiru ak dox awdu mukk maanaam sëriñ bi nee na musta jéggi tànkam dox ci mukk ci leneen lu dul mbiru sunu borom mu ne yasiru dana ma yóbbu biya ci man dana ma ñoddi nee na dana ma yóbbu aljazbu li ñuy wax ñoddi goo xam ni allazi bi nga xam ni xaadani wommat na ma ila karimin yóbbu ma ci yàlla mu tedd mi moom mi nga xam ni maa lépp loo xam ni rek man Sëriñ Tuuba arumu sàkku naa ko yasiru lu ma yomb la fa yàlla alayhi ca moom sunu boroom sëriñ bi nee na yóbbu giñ may yóbbu nag yàlla daf maa defal jazb baatu jazb moom mooy ñoddi ñu koy wax attraction nee na ñoddi googu ngu may ñoddi day li nga xam ne moom la gaayu yàlla yi di dox ay ati at yàlla daf ma ko taxañal ñoddil ma ko nee na nag mooma wommat jëme ma ci yàlla mu tedd moomu nga xam ne man Sëriñ Tuuba lépp lu ma mës a sàkku rek lu ma yomb la fa yàlla mu ne shukuuri sama cant man Sëriñ Tuuba feeñ na bi aqlaami ci samay xalima maanaam samay taalif wa qalbi nee na sama cant itam feeñ na ci sama xol wa jussati waaye sama cant gi may cant sunu boroom nee na feeñ na ci sama jëmm liman kaana lii ñeel ki nga xam ne nekk na lii ñeel ma bil juudi ci tabe waxoo moom shakuru ku ñuy sant la moom sunu boroom Sëriñ Tuuba ne nusuuri sama ndimbal wa ta'yiidi ak sama ndëgër laay wa xifzi ak sama wattu muy sama kaaraange
la dal ayda ca kanamu noon ya nee na jugewul ci benn mindeef budul minal waasi'i ci yàlla mi nga xam ne mooy aji waat yaatu gi daj fépp alwahaabi di mayawaa kon wi fa huwa moom nasuuru ndimbalaa kon la moom ku mën a sax ci ndimbali jaamam la moom sun borom mu ne amir yi sama kilifa mi ngi ñëw ci yenent bi nag sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na amir yi sama kilifa sama chef d'état waaw sama chef d'état major la daa sayri ca sama dox gi ànd ak noon yi wa muksi ak samak sax ca fan ma yóbbu wasilati mooy sama sëriñ ba di yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy intermédiaire bi xadiman lahu nee na ma sax ci di ko liggéeyal moom yenent bi may liggéey katam man Sëriñ Tuuba wa huwa moom yamiiru kuy xont la ku reconnaissant la moom yenent bi ku mën a fay la moom yenent bi ba wis alxadima ku koy liggéeyal nee na yenent bi mooy sama kilifa gi nga xam ni sama dox ak sama sax ci tukki bi nee na ci kanamu noon yi dey nee na yenent bi daal mooy sama sëriñ nee na mooy ki nga xam ni daal liggéeyal ko rek ca laa nekk man Sëriñ Tuuba di xëy rek te duma wàcc nee na moom yenent bi ka koy liggéeyal dana la xontu ba nga doyal mooy dana la fay ba nga xam ni yenent bi fay na la ujuuri mu ne samak fay alal wahaabi mi ngi aju ci loxo ki nga xam ni mooy alwahaab muy yàlla mi maye waa kon bi alwahaab turu yàlla la jalla màgg na takarruman ci teranga gi ma yàlla defal waaye amewuma ko lu dul ala xidmatil muxtaari ci liggéeyal ki yàlla tànn muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa moom yenent bi ajiiru ku mën a fay la wala moom sunu borom ku mën a fay la mu ne nuzuuriya samak nisar sama suwe man Sëriñ Tuuba kaw nii mooy nekk gi ma nekk abda dhil arshi jaamuk borom arsh muy yàlla sunu borom waxdahu moom dong xadiman may aji liggéey katam di ko liggéeyal nekk son éternel serviteur son indéfectible serviteur wala l'infatigable serviteur li xayril xalqi ñeel gën ji mindeef Sëriñ Tuuba nee na yenent bi di gën ji mindeef wa huwa moom yenent bi nazirun xuppaakoon la ci képp koo xam ni ku jàdd yoon la muy avertisseur nee na yu jiiru niya dana ma aar dana ma laq alkaafi yàlla mi nga xam ni ku ko doyloo mu mat la sëkk doyuwaay bii ci moom moomay aar moom ci turam bii di kaafi min azal ayza ci loraange noon yi wa min kulli su'in ak ci bépp ñaawteef bu ñu bëgg a teg ci sama kaw man Sëriñ Tuuba wa huwa moom yàlla jalla màgg na mujiiru moom mi nga xam ni moom mooy làq te képp ku mu làq fa mu la làq yàqkat du fa àgg ba yàq la yow mi yàlla làq sëriñ bi ne masiriya sama mujj man Sëriñ Tuuba kaw nii mooy nekk gi ma nekk am tiituru abdahu nekk jaamam waaye beneen tiitir bi xaadiman nabi may mindaanu yenent bi di liggéey katam wa amrul baraya Sëriñ Tuuba ne mbiru jaam yi mindeefu yàlla yi yasiru dana mujj lil ilaahi ci yàlla mi nga xam ni moo bind ay jaamam sëriñ bi ne sama mujj daal nee na tiitir yi ma ci dàqal nee na tiitir bu njëkk bi mooy nekk jaamug yàlla nee na beneen tiitir gi mooy nekk mindaanu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee na jaam yi seen mbir yëpp mi ngi tegu ci loxo sunu borom te lépp ci sunu borom lay mujj mu ne shuhur yi samay weer man Sëriñ Tuuba maanaam mois yi muy passé
wa ayaami ak samay jour maanaam bés yi gadan nee na lii shawahidun gadan nee na Sëriñ Tuubaa nee na weer yi bis yi ëllëg yawmal qiyaam ay témoin la ñuy nekk dañu may seede ci lan lañ may seedeel bi kaw niya ci nekk gi ma nekk abdallahi jaamu yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa baat bi ko dàqal mooy nga ne ko jaamu yàlla nga wa huwa moom shahiru loolu daal lu wér la lu siw la ni man jaamu yàlla la te man Sëriñ Tuubaa doon gi ma doon abdallah di jaamu yàlla nee na weer yi ëllëg yawmal qiyaam ñooy taxaw seede ma ci kanamu suñu borom ne ko yàlla kii de sa jaam bu baax la woon nee na jour yi ma passé fii ci àdduna man Serigne Touba ñoom ñooy dem taxaw ci kanamu suñu borom ne ko Serigne Touba mii jaam bu baax la woon Serigne bi ne suturiya sama sutura fit daaray ni ci ñaari kër yi di àdduna ak àllaaxira madhi mooy sama tagg gi may tagg muhammadan sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ne bi nazmin nee na maa mënee tagg ci yeneen tubi ci way wa nasrin waaye sëriñ Tuubaa ne maa mënee tagg ci yeneen tubi ci wesar wa huwa moom ni'ma baax na sa tuuru sutura waa kon wa mi nga xam ni ku am sutura moom moo la suturaal moom yàlla sunu borom mooy ci ku tar ku mën a suturaal jàmm sa tuuru mooy koo xam ni da ngay def njombe goo xam ni kenn yëgu ko moom rek ko xam moom suñu borom ba noppi mu sàngaral sutura te du la weer Sëriñ Tuubaa ne buzuuri sama ji maanaam semence Sëriñ Tuubaa nee na jiwam ci toolam nee na kitaabullahi mooy alquran al karim téere yàlla bi wa sunnatu allati mooy sunna si nga xam ni bihaa ci sunna yenenti boobu sallallahu alayhi wa sallam ahtami laay aaroo man Sëriñ Tuubaa nee na samak aar li may aar maa ngi ko jëlee ci téere yàlla bi ci alquran ak sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ta moo may aar amma lépp loo xam ne naxaahu jublu na ko ci ñaawteef bazuuru rambaaj bi wala rambaajaa kon wi ki nga xam ne ab rambaaj la Sëriñ Tuubaa nee na daal alquran ak sunna ñooy sama kaaraange bi may aarloo man Sëriñ Tuubaa te nee na ñoo may aar ci lépp loo xam ni ki nga xam ne mooy rambaaj bi jublu na ko ngir yàq sëriñ bi ne xusuuri sama pale waaye xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa amul woon pale mooy dëkk yi Sëriñ Tuubaa sanc nee na xalaat wéet nañu jamono ji mooy bi nga xamee ni tubaab yi ñëw nañ tuumaal ko jël si ko taqali mbooloo ma fa nekkoon mu ne xusuuri samay dëkk ya xalaat wét nañu wal ahlu njaboot gi nga xam ni ñoo nekkoon samay njaboot tafarraqat taqalikoo nañ an ni ci man Sëriñ Tuubaa lan moo waral ñu taqali maag sama njaboot man Ahmadul Xadim li madxi lazi ndax tagg gi ma doon tagg ki nga xam ni anhu almadixu anhu qasiru nee na tagg bi nga xam ni moom la aji tagg ji di ko tagg nee na qasiru daal lu tuuti la lu néew la maanaam dafa mel ni rek da nga koo résumé waaye nee na kenn mënul tagg ba tagg yenent bi ba matal ndax yàlla ba mu ne wa innaka la ala xuluqin azim yenent bi yaa rangoo jikko yu màgg yëpp ca la képp koo xam ni ñëw nga ngir tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ni aw taggit la ak lu bëyit ya baree bari ak lu tagg ya baree bari Sëriñ Tuubaa nee na li tax tubaab bi jàpp ma yóbbu ma lu tax tubaab bi taqali ma ak sama njaboot ba nga xam ni kër ya wéet na nee na len na ko waral mooy tagg gi may tagg ki nga xam ni loo ko tagg rek desal nga kon mbokk yi dañuy yemandi foofu moo tax nag ñu daanale bayit bi ne xaruurul waraa konuk mindeefi muy ki nga xam ne mooy iblis di cheytaane xarra moo wor an nasaraan si def ci seen xel ni man Sëriñ Tuubaa terroriste la bi kaydihi ci pexeem moom cheytaane
wa zannu ñuy njortu azzunuuna njortu ya taw Sëriñ Tuubaa ne wa zunuuna njortu yu ñaaw yooyu ñu njortu ci man xuruuru ak waraa kon la